بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أقسام الذبح خاجو رندي نيتلا، رندي غير يالا، رندي غير كنن كودل يالا غير بغوكو أك ماغالكو، أك رندي بنيو بيرميت بنيو ماي داراني كوتشي. bi ci jiitu mooy ren di ngir yàlla. loolu nag sharia da ko ñëw di ko yoonal ci lenn ci ay waxtu ak jamono. nit ki war a ren di ngir yàlla, lu mel ni jamonoy aj ñu fay ren di ngir yàlla, wala bokk ci tabaski wala ngénte ñu ciy ren di ngir yàlla, wala rendi ngir kese saraxe yàpp gi am ci payorub yàlla. ñaareelu façon rendi bi mooy rendil ngir keneen kudul yàlla, ngir bëgg ko ak màggal ko. boobu nag la borom xam-xam bi wax ci téeréem bi ni ka man yasbaxu lil jin aw lil qabr, mel ni kuy rendil ay jinne, ay xamb, ay tuur, ay pangoli yu nekk, ay jinn yu nekk ci géej yi wala ci garab yi wala yu mel noonu, wala boog rendil ashabul qubur, rendil ña nekk ci biir bàmmeel yi, rendil leen ngir màggal leen, ngir bëgg leen, ngir sakku leen jege, ngir wut seen ngërmande. bii moom bokkaale bu mag la buy génnee doomu aadama ci ëttub lislaam. beneen façon bokkaale, beneen façon rendi bi mooy rendi mu baax, mooy bu ñu permettre boobu dara nekku ci. loolu ñu tuddee chaatu laxm, mooy nit ki bëgg lekk ndawal rendi ngir lekk ndawal. wa ikraamu dayf, wala mu am gan mu rendil gan gi, wa tijaara wala boog commerce dafay comme boucher dafay rendi ngir jaay yàpp gi, wala yu mel noonu le.